man kër Aziz du ma fa jug ndax man maa koy toggal lu muy lekk toujours. toujours fa laay nekk di togg di yekk léegi nag man convoqué na damaa bëgg nga defal ma loo xamante ne su ma demee du ma toog sëriñ bi ni ko dinaa la defal loo xamante ne di nga dem léegi dellu si waat mu defal ko lim ko defal mu dem bi mu demee gars yi dañ koo lonk ndëgg sërëx la ko gars yi lalal dëgg la nag lam ko defal jàpp na ndax ba mu demee ba mu waxee dañ koo déglu ñu bàyyi ko mu dellu si waat mais policiers yi dañ ko defal ndëgg sërëx mu xëy ci alxames bi mu owaat sëriñ bi mu expliqué ko mu ni ko lii de mënuma cee def dara ndax lii dafa viral ndax maa ngi koy gis ci TikTok bi ñu koy wax ah man Nabou lii ñemeetuma ko de te bu ma dugal te Nabou sax numéro bi may oowee numéro kan la nee na mu ni ko sama numéro la mu ni ko numéro bi xaw ma ko man numéro bi ma xam ñett numéro yi ma la xamal woowoo ma ci kon numéro bii nga may oowee numéro kan la mu ni ko sama numéro la maa ko moom nee na mu waxante seex ma mu ni ko dama bëgg nga defal ma si loo xam te ne du ma tëdd kaso sëriñ bi ni ko man ñemew ma laa defal loo xam te ne doo tëdd kaso tax yow nee nga taxoo rayoo laale woo kon lu ma lay defaree loo xamante ne doo tëdd kaso nee na mu ni ko loolu daal laa bëgg ndax problème bi dafa louche ak yooyu te xam nga ne man Aziz ni ma melax moom mënu ma cee set ak yooyu yëpp sëriñ bi ni ko comme que mënoo cee set du ma la defaral ndax affaire bi dafa viral te lii dafa sensible lii ma la njëkk defal nii sax am xaw na ma def équation dootuma ko laal sëriñ bi nag na ba di ko kar-karee téléphone mu xaw a jaaxle te numéro bi da koo tiital numéro bi si xam nga lan moo tax policier yi dégg ko ñaari yoon bàyyiwaat ko mu dem dañ ko lonk fekk boobu dañoo placé téléphone am sur écoute sur écoute dañ koo lonk moom laa dox dañ koo lonk voilà mu dem nag dañ koo lonk mais ana sëriñ bi maa génn dëkk bi rek sëriñ ba génn dëkk bi yàgg na génn ci dëkk ci kaso bi lay dee de moo xam ne numéro bi mu ko woowee la ñemewul nee na numéro boobu xamul numéro policier la xamul numéro lan la nee na ma nag maman ba ma ne ko naa mu ni ma ne ko dem naa man ka kan laa naan dem nga mu ni ma neel ma Nabou Leye dem ma ne ko man Nabou Leye dama ko gis dama déggante la Nabou Leye bu ma naan ka nekk dem nga mu ni ma dama la waaye Souleymane Faye bi ku sëriñ bi ñàkk jom la na waaye Souleymane Faye bi la ma may ne ma ne ko dem naa Mina waxal sëriñ bi nan la taalee Nabou Leye waaw nee na Aliou aluminium bii la ko taale nee na yéen doo koo tegal ci ban nee na di ko sang ba mu wow di ko tëdde di ko sang ba mu wow à 2021 la nag 2021 nee na ci la ko taal seen waa kër bu ngeen déggee di ngeen xam ne Nabou Leye 2021 la jénn nee na ma ci laa ko taal nee na ma koy sang di ko tëdde te dëkk ak dëkk la jóge ñëw fa dëgg la nee na ba mu paree mu gis résultat xam ni sëriñ bi taal na ko mu boole kaag Aziz lii moo andi nag xamee la ak Aziz mu xam ne sëriñ bi ñoom seen xalima dafa wex xat est-ce que mën naa wax Mina non xaaral rek yow xaaral dañoo nekk si yow xale yi dañoo ëmb te fii kan nga fi yow xale bu fi ëmb innocente nga yow may jaam yaa may dégg léegi nag nee na ma man noonu laa ko taale nee na ma des fois dana fi ñëw ma am ak moom ñaari fan ba mu neex ñu bëgg a jolle lu neex mu dem yoonam ma dem sëriñ bay wax de man waxuma de daf ma wax rek ma ñëw nettali waa Mina comme ni la jiitalee xamal leen ni leen sëriñ bi moo la autorisé pour nga wax ko man déggoo li ma la wax Rimouche mi moo ni ma bu ma tudd tur bu ma tudd sant mais dama doon jaar ci dëkk bi man moom ragaluma dara yaa ngi dégg parce que li may wax fenn ma ko inventé wu ma ko lu ma xam la yaa ngi dégg lu ma xam la lu ma expliqué tegal ma de A à Z ni man nag maa ngay daw ma ne ko dawal ca ba ngay ami tànk nee na nag dinaa dem ba jamono neex ba affaire yi sedd man nan la maa nar a dégg man maa ragal lool xaj na sama compte di. yow bul tontu commentaire bul tontu commentaire. léegi nag sëriñ bi Nabou deuxième fois bi mu bëggee sëriñ bi defaral ko sëriñ bi gis na affaire yi si internet bi daf ko ne du ma ko dafa viral moo tax ñemeetul. dafa viral moo tax ñemeetul nee na mu ne ko yow bu dee takkewoo laaloo si dee bi lu mu dee kon lu ma lay defaral loo tee bañ a dugg kaso. waaw mu ne ko defaral ma rek dara wóoru si. mu ni ko bu ci dara wóoluwee iti man duma la defaral dara dama ciy raxas ba set te bu ma oowaat yaa ngi dégg léegi ba mu ko nee nag bu ma oowaat nag sëriñ bi nag bloqué na ko ci numéro boobu woo yaayam taaj yaayam wax ko lu muy dégg ni ko nag maa ngi nit jël sama bagage lu mu guddi jël na yoonu Fuuta bi dem na yoonam génn na dëkk bi de dem na beneen dëkk yaayam nag waxante naax yaayam li ka taxa génn ak li ka taxa génn dëkk bi ba jamono neex ba problème yi enquête yi
jeex ba seese mu soog a dellu siwaat ñëw koo kër yaayam ndax moom sëriñ kasa la dañ koy fay muy liggéey. kon Nabou yow dama lay laaj lu la jaral lii Nabou ci sa àdduna man dara mettiw ma si nit ñi di yuuxoo di jooy Nabou naan lan la lu ngeen di jooy et après ak luy problème bi yow Nabou nga def sa problème di laajte luy problème Nabou yow yaay problème mu àdduna bi yow yaay problème mu dëkk bi yow li nga def sax moo tane Adji Sarr def sax moo tane li nga def yow nga def sa complot gu toll ni màggal Touba ak gàmmu gu fomm jël say ponkalu góor xontu leen a xont ba nu toll nu leen neex nga boole leen Aziz mais nga xamante ne après matiré la yow Nabou lu la jëral li ci sa àdduna nga yàq sa réputation doom sa doom dootul am kenn ku ko nawloo koy takk doomu criminel bi koy takk doomu assassin bi koy takk doomu complice bi yow Nabou lu la. Nabou Leye balaa moo dem mercredi wuyu ji police lan la def ak kan la woo. waaw sëriñ bi mu woo da ko woo expliqué ko ni